moo tax ko ñaan dañ ne bu yàlla doon sot ci ko ñaan lay sot ndax koo añaane mu tane la koo xeeb mu tane la. dëgg la xam nga xeebaate moo fi gën a dangereux. moo gën a bon lépp def koo xeeb mu ëpp la. koo xeeb rek. bokk la nit jamono nga xeeb ko rek. bu ngeen di dund rek dana la mujj ëpp. dëgg la moo tax xeebel. lu garaaw la. lu garaaw la waaw lu garaaw la. musiba yi xew ci àddina bi yépp xeebel rek a ko ndi. Seydi Hadji Malick nee na. koo xeeb yaa ko rëyal. ndax koo xeeb mu gis boppam. kon xeebel warul. déedéet kenn bindul boppam. xam nga yi nga am yëpp du dara loo ci may sa bopp. déedéet yàlla mooy may. jëmm ji. du looy may boppam ndax isaan Seydi Hadji Malick mu baax ma Alaaji Abdou Aziz mu baax ma. nee na yàlla yokk seen nee na nee ku rëy dangaa seetul sa bopp. boo gisee li sos doomu aadama. li sos doomu aadama nga xam ne bu laalee sa yére da nga koy fóot mbaa du julli. wallaahi. yàlla sos la ci loolu. ci kàttanam. dem ba nga di jëmm. dugal ci yowam xel. nga xàmmee. nga jékki-jékki nag dal di fab xeebeel dugal ko ci la bopp koo gis di ko xeeb. nee seetlu woo sa bopp boo seetlu woon sa bopp doo xeeb kenn. te nit bu doon seet ayibam du gis ayib bi kenn. déedéet te nit bu nekk xam nga sa ayib kat. ku ne xam nga ko. waaye dañ ne ayib bi sa ayib bi bopp jibay gannaaw la. jibay ginnaaw mooy loo ci def doo ko gis. bi ci kanam rek ngay jibay ala ji koy jaambur nag sa jibay ji ci sa kanam la. waaw toujours nga moom ngay gis waaye sa bos. mu ngi ci sa gannaaw waaye doo ci teg sa bët mukk. dëgg la. ndax yaa ngi wax ayib yu nit te yaa ngi ayib bu ko ëpp. boo calculé woon nag bi nga am. doo tudd benn. déedéet doo tudd benneen. déedéet. waaw mu ngoog. suñu yaatu wutale nag yàlla buur bu baax la. ñi mu texeel ñëpp daf leen di jox xel mu rafet. xam nga ñëpp du yem. déedéet ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. wallaay loolu la ñu wax. bu ñëpp yemee. kon naa dina tukki. dëgg la du yem. mooy li ma la wax léegi bu ñu yemee àddina taxaw. dëgg te àddina warul taxaw. gërëm naa la ci déglu bi boo bëggee jot yeneeni kàddu dëgg toppal Kako Jar ci YouTube ak Facebook.